Assalamualaikum warahmatullah yow mi sayfar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation Python deneen àggale fi ñu yemoon ci fonction gis nañ xam nañ lan mooy fonction ni ñu koy créer ak yeneeni mbir dinañ continuer fiñ ci yemoon voilà loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si tey li ñu gis mooy dinañ gis mooy woo fonction ci biir fonction comme nañ koy gisee li ñuy wax lu mel ne tonnante ci OOP dinañ ko gis incha allah nan lañ koy defee ci fonction yi gis nañ ne fonction mën nañ cee def ay mbir yu bari bi jàll vidéo bi jàll gis na bokk na ci liñ gisoon mooy fonction bi mën naa am ay fonction yu gën a ndaw ci biiram tey li ñu gis mooy nan def fonction ni ci biir fonction nan ko exemple mën nañ koo tuddee école nga xam ne ci biir am na tur am na lu mel ne ñaata at la am ak mën naa am yeneen information dañuy yem ci ñaar yooyu noonu ci biir am naan print sama tur mooy ñu jox ko argument bi paramètre bi di tur samay at ñu jox ko argument bi nga xam ne joxe nañ ko fii su ma defee école tur naa ko woowee lu mel ne Cheikh mi ngi am lu mel ne 25 ans day gis ne bi ñu woowee fonction bi résultat bi lan am imagine ñu créer beneen fonction bi ñu ngi koy woowee lu mel ne prof ci biir prof lan moo ci nekk saa ma koy joxaat ñi nga xam ne joxoon naa ko ci biir école lu mel ne ay tur ak ay attaques yu demee noonu fonction bii nii nga xam ne bindoon naa ko ba pare muy école mën naa koo woowaat nga xam ne créé naa fonction bu bees woo fonction boo xamante ne amoon naa ko wala defaroon naa ko ba pare biir fonction bii nii mën naa koo joxaat même information yi ne wala ma jox ko information yu bees lu mel ne prof bi nañ ko woowee lu mel ne Murtada exemple mi ngi am 35 nga gis ne créé naa fonction bu bees ci biir fonction bu bees bi woo naa fonction boo xamante ne defaroon naa ko ba pare bi ma ko woowee ma jox ko information yu bees yi exemple nan woo prof nga xool lan moo fi nekk sama tur mooy Murtada samay at mooy lii nii nga gis ne lii leen wax comme ça doon nante la nga xamante ne li nekkoon ci biir fonction yi yépp école woo nañ ko ci beneen fonction bu bees pour exemple bu gën a leer mën nañoo joxe exemple bu gën a leer ubbi bu bees def sant biir sant mën nañ ko comme bii jàll niñ ko gise woon rek mën naa am tur ak sant print sama tur mooy
maa ngi sant nga xamante ne sant mën naa ko jox turu Cheikh ba léegi sant la ko sant bu ne comme sil exemple lii mooy fonction bi nga xam ne créé nañ ko muy sant beneen bi nga xamante ne dinaa ko créer bu bees mën naa tudd def nañ gis ne keneen ko tudd ku sant si lu mel ne Fatim ñu jox ko turu Fatim dara du nekk ci biir duñ ko jox benn argument damay woo sant direct bi ma woowee sant ma jox ko information yi nga xam ne paramètres yi nga xam ne joxoon naa ko ndax dama woo fonction bi ci biir mu ngi tudd Fatim ñu sant sil nga xam ne saa su ma woowee Fatim nan woo sant lu jiitu dama ko war a jox information yi nan woo fonction bii di Fatim ngay gis ne lii mooy li nga xam ne bëgg nañ koo gis mooy créer benn fonction jox ko information yi créer beneen fonction bu bees ginnaaw biñ créer fonction yooyu bu bees yooyu noonu ñu woo fonction bi nga xam te ne njëkkoon nañ koo créer ci fonction bu bees bi lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jot mu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu